ba mu gisul kenn malaayika yi ñoo koy awal xasida yi day jóg laxasaayu takk ndigam aw ci tefes gi di dem di yëkkati xasida yi ca kaw kon kenn jumbute jàng xasida moo taxit yàlla defal ko ci xasida yi loo xam ne mosu koo defal kenn te du ko defal kenn bari waa ne murit boo dégg mu nekk ci biir bàmmeel moos boo mënoon wax ak moom danaan la jotumaa gis sëñ bi ndax bi mu laataa ñëw xasida yee maram ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi ci xasida yi rek seen ku mën a bëggale jaawartu mii loolu la ci wax dane damaa ñàkk jot te bëgg mu di ma wuuti ci murit yi ku ko mokkal malaayika yi duñu laaj ci bàmmeel la ma waroon taxaw ci bàmmeel di wax ak malaayika yi bàyyil diw du ma ca fekk jaawartu moo lay layal jaawartu bil furxaani rabbi al muin malaktu nafsiya wa zahzahtu lain jaawartu bil furxaani rabbi al muin malaktu nafsiya wa zahzahtu lain gis mu toog soxla satla gu bax yàkkamti ko lool am kum ne baxalal ma satla gii kooku it defe ne sëñ bi yàkkamti gi mënta dem di wuti matt di ko kii mu daal foofu xasida Nuuru Daarayni gi mu yoroon tiimale ko satla gi mu daal di bax bay tuuru moom Nuuru Daarayni moom am naa ci firnde am naa ci firnde Nuuru Daarayni am naa ci firnde Nuuru Daarayni am naa ci firnde Cheikh Salihu moo ma ne woon dee ma ko jàngal Nuuru Daarayni Cheikh Salihu moo ma ne woon dee ma ko jàngal ma di ko jàng bi ci mujj gi bis bu sel ma jàngal ko bi ma ko gisatul te xat-xat yi bari aji mujj ne ma jàngal ko boo koy jàng du ma ci fas dara Cheikh Saliou rek laa koy jàngal moom laa koy liggéey waaye xasaay yi rek laa wax waaw bu ci wóor ni sëñ bee ko bind koo ci jàpp doy waaye nag lu mu gën a bari gën a baax loo ko gën a yaatal mu gën a baax